asalaamaaleykum chers téléspectateurs Al Amine TV nuyu naa leen ziar tey nag yéen a ngi seen biir émission waar bi ñu doxoon fii ba Jaxaay ate 51 bu ñu fekk si nag benn dóorkatu waar bu ñu naan Adama. asalaamaaleykum comme ni ñu ko waxee woon sànq rek ñu ngi nii toog suñu invité dañ koy bàyyi mu présenté wu. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàlluwaay maa ngi tudd Adama nekk receveuse GIE Thiaroye Ba 51 59. mooy dañu lay laaj ban année te mu dugg si liggéey receveuse. maa ngi dugg ci année receveuse 2014 2015 actuellement maa ngi doon jàng par vacances laa ñëw di liggéey mais actuellement 2016 si laa fixé arrêté jàng bi nekk di liggéey receveuse. moom lenn la ndax man moom dama juddoo nekk si benn famille am na ay taaw moo tax mënuma toog sa liggéeyoo affaire yooyu moom dugg ci métier receveuse. liggéey bi moom neex na neexul ndax chaque jour yaa ngi xëy da ngay yow kat le plus pas sax da ngay jël premier car boo départ 5 heures pile nga war a génn sa kër ngay il fallait que nga jóg 4 heures préparé sangu fi ngay jógee mën na dangereux mën na bañ a dangereux ak fajar bi taxul jigéen ñi di leen di kaar di leen dogaale affaire métti na daal essentiel mais amuñu ku ñu jàppale tamit bëgg dara faw nga def dara bi ñuy jóg moom franchement métti na ndax da ngay jóg 4 heures du matin le temps est divisé par 3 parties mais ñun 16 heures de temps de travail dañuy liggéey maximum dañuy liggéey ba 22 heures boo wàccee nga war a dem verse ji war a ñibbiwaat sa kër gàtt kër minuit bala nga naan sangu bay reer bay tëdd 1 heure mooy nga bëgg a yeewaat 4 heures xam ne loolu neexee vie de famille doo ko waaw comme ni ko waxee sànq métti na moom trop métti na des fois da ngay jànkonteel client yoo xamante ne dañuy doy waar loolu nan nga koy dundee. donc client yi moom man moo donné dama leen a comprendre ndax xam nga kuy liggéey ak ki nga xam ni day xëy di dugg joxe di xool man dama leen a comprendre waaw dana yàlla lu ñu def moom dama leen ciy waaye rek seetaan leen man dañuy dugg wax dañuy may saaga sax ma jékki-jékki rek xaqataay reetaan bu koy ñu naan kii de dara safu ko mais c'est rien que rek dañ lay provoqué wax la lu la métti nga bëgg histoire ñu fexe jéem a xool boo histoire ba xeex moom sa xaalis moom l'essentiel lu ci ëpp day manqué bu manqué yow sa ration nga am léegi boo wàccee di fësale faaw nga complété ko ndax xaalis jàmbur yow yaa ngi xeex ñoom sax ñu la xeex ndax ñu dañoo am formation lu ñu waaye wax moom man duma ko jàppee daal man dama lay reetaan bàyyi la ci biir xam ne man maa liggéey. comme daal ni nga ko waxee sànq liggéey receveur yombul soo ci bëggee liggéey il faut nga nangoo muñ ak yan message ngay lancé ñi nga bokk liggéey ñi nga xamante ni mënuñoo muñ wala mënuñoo supporter client yi. liggéey bi moom boo mënta muñ doo ko mën a liggéey franchement boo mënul muñ dëgg doo ko mën a liggéey franchement ndax client yi mooy loolu da ngay dagg ticket nangam ñun la du nangam laa fay daggee tey nangam laa fay daggee change sous session yi affaire compliqué ay fukki dërëm 100 francs dañ ci xuloo yow am ñoo ne dañuy dem ba xeex si sax werante daal doy na waat rek man moom yow man du ma si nekk sama mbokk receveur yi nag am leen di ñaax ñu gën a xoolaat seen bopp ndax receveur liggéey bu noble la ci boo ko xamee mais léegi stagiaire yi dañoo comprendre da ngay dugg man damay tax sama gisee sax chaque jour que je fais am ñoo xam sax lañ ma ci baax defal ma stage mais comprendre dañuy dem ba mu yàgg sax yaakaar nag leen a bañ wala leen soxore fekk ne du loolu métti gi métti da nga koo xam ba doo leen ci bëgg a yéene yow mi ci xas ba dugg doo xam na pour génn léegi keneen ci bëgg a dugg amul comprendre loolu la ko waa Adama macha allah am na solo léegi yow est-ce que doo des fois doo am problème ak sa chauffeur bi ndax am na tamit chauffeur yi compliqué ñi naan chauffeur yi ñoo compliqué ñi naan receveur yi ñoo compliqué ndax des fois tamit da ngay demander arrêt chauffeur bi romb ko loolu yow du la neex tamit. waaw loolu moom benn instant chauffeur bi moo ñu ciy jàppale ndax chauffeur yi benn instant dañoo bëgg affaire bi njëkkante ndax dañu lay génnee nga nekk bëgg war a daw doo daw nga nekk di taxawaalu di daaw client yi di wax dawala soota bi nga mel ku leen di mais buñ la woowee évidemment rek ni la oto baa ngi ci sa kaw wala oto bi jege na la di évidemment nga commencé daw nag kuy wàcc soo demandé arrêt bu waree waaj arrêt bi nga dem ba beneen arrêt yooyu bu gisee itam client automatiquement buy wàcc yow la chauffeur day njëkk a saa mu yaakaar ni yaa ko def te fekk na du ci yow ci chauffeur yi la chauffeur yi war nañoo xoolaat seen doxalin bu baax a baax ndax njëkkante bi bari na accident yi bari na te lépp ngir bëggoon defar la rek kuy jóg 4 heures 5 heures
génn sa kër di wuti dara kon nag war ngaa wan un bon exemple pour koo xam ne bu la gisee mën a roy ci yow. waa amati na solo moom macha allah amati na ko suma dernière question bi nag mooy lan moo tax am na si ñoo xamante ni sax dañuy liggéey ba versé bi manqué ñu leen di fayeeku loolu noo ko dundee ak mettiwaay bi ndax tamit neexul nga liggéey ba ñëw ñu lay teg yoo xamante ne antanoo ko. manqué bi moom la plupart li muy manqué moom du bari ndax soo demee bay manqué itam boo demee ba sa kër ba xalaat te fàttaliku nga am nga koo joxoon téeméer wala am nga koo joxoon 1000 francs mais bu dul loolu moom manquant moom li ngay am mu ëpp sax mooy xaw a bari tuuti ndax pas mal de gens ngay doog a monter doo am monnaie ngay commencé di mid de clients yi am yoo xam ne dañuy comprendre na xam ne li ngay doog a xëy la am na mënuñu comprendre boo am yoo xam ne boo leen di bindee sax naan la dama gaaw a fàtte waaye saa nga dem ba sa kër gis mu ëpp lu mat 2000 pañ saay mu ëpp ko pañ saay mu ëppul 2000 pañ saay mu mat du mat 2000 te fukki dërëm yi 100 francs yi ngay bindee clients yi rek la mais man moom au dëgg yàlla li may manqué le bariwul. waa macha allah Adama am na solo ndax ku gis jigéen bu mel ni yow tey bu la neexoon it nga dem feneen di liggéey wala nga ne jigéen laa mel naa nu ma war a mel damay toog ba leen fekk si waaye defoo ko dangaa takk sa sër bii fas yéene liggéey metti na nag trop waaye nag fii moom lu metti moom yàggul. lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ne dañuy toog bañ a dem fenn wala di yaakaar si góor wala di xaar si keneen ñu ñëw defoo ko lan ngay wax ñooñu. man peut-être ñooñu dama leen di ñàkk comprendre la rek ndax am sa soxla làmb fajee ko sa bopp dara daaw kon nag sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañuy toog di xaar naan xaalis kenn du ko liggéey dañu koy lijjanti peut-être dañoo comprendre xamuñu mu waral ñu waxee noonu mais pour man nit ki bala ngay xam njëriñu xaalis su tax mu ne booy liggéey di ñàkk sa bopp doo tal wax. su ko defee ñu ngi toogalaat régulateur yi yor arrêt 59 bi dañ koy bàyyi mu présenté wu. maa ngi tudd Assane Mbaye régulateur si léegi Pape ñu ngay laaj lan ngay jànkonteel ak chauffeur yi fii ak receveur yi. waaw d'accord bon man chauffeur yi li muy jànkuwuteel nii lii rek la maanaam koo ci supposons man 10 minutes lay téye oto yi 10 minutes voilà léegi nag bu ma génnee benn chauffeur parfois day ñu naan kii day julli kii day añ kii day sawi yaa ngi dégg bu ko defee léegi nag ma nekk di négocier ba génne leen xam wax de bon xam nga nit nag matul quoi yaa ngi dégg léegi nag de telle sorte que bu ko defee bon problème ba am suñu diggante koo génnee kay dafa war a génne waaye day bàyyi bay wañ génne del sa kii jël sa lam dem toilette day dem toilette wala kii ni day jàpp pour julli kii day añ xam nga loolu ñoo fait exprès pour mën a téye temps bi pour loolu ça n'arrange pas les régulateurs arrange les régulateurs xam nga. ak tamit nan ngay dundee ak receveur yi ak receveur yi. bon receveur yi di wax dëgg yàlla gisuma daal am problème bi parce que bu chauffeur yi lay génne ñoom ñu topp ci parfois nag ay benn si ñoom day dina ànd ak seen chauffeur kii li nga ko téye nanga noonu oto bi nga génne waaw génne nga téye na toog na fi 15 minutes waaw pour quelle raison nga génne nu nangam ma ne ko loolu seen noos loolu daal loolu souvent ma ak ñoom receveur yi problème boobu la ñu am yaa ngi dégg waaw xanaa peut-être itam ñoom itam mooy li mu la wax lii dal chauffeur dañuy dal nit lañu comme ñoom day ay xaaral sama kii day génne nga nu waaye maa ngi ndékki xam nga wala génne nga nu voilà maa ngi julli ñoom souvent problème boobu itam may am ak ñoom ak receveur yi xam nga wala maa ngi añ wala itam xaar ma dem toilette problème boobu la daal la am ñoom itam receveur yi problème bi loolu la à part ça daal gisuma leen boo xam daal vraiment boole na ma ak ñoom quoi maa ngi dégg waaw. kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj mooy d'abord
maa ngi rafetlu seen ñëw ci site bi vraiment dëgg-dëgg bu ñu soñoon wax dëgg yàlla day indi bett nag parce que bu ñu soñoon bu ñu ko tolloon wax avant kii supposons 2 jours avant ma ne sax je peux même arranger avec les kii daal maanaam quelques maanaam xaalis tuuti pour man leen toppatoo ci ay wàllu accueil bi wàllu añ beeg boisson beeg ñu demee mais xam nga rek li naan yéene yéene daal yegg na yegg na vraiment daal dëgg-dëgg maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw di rafetlu itam ñëw bu baax a baax bu ñu soñoon daal ngeen dem nii sans lekk métti na ma trop parce que itam dafa ñu bett ñu toll ñëw au moins ñu leen préparé au moins même bu dul añ sax bu dul ceeb sax ngeen jox leen boisson ngeen naan wala samedi ngeen lekk ngeen dem quoi wax dëgg yàlla. waaw noonu la fay demee ñu ngi jaajëfal sama invité bi di Adama jigéen bu mën góor di jaajëfal tamit suñu papa régulateur arrêt 59 bi cité gendarmerie di jaajëfal bu baax équipe Al Amine TV bi yëpp noonu la fay demee saa su ne ak beneen dóorkatuwaar bu bees.